أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما murid bi ngal xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati murid bi ngal xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñooñaama doy ñooy samay roy teef fi tuubaate xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf def naa ko aw sas fi Tuuba man Basiirooti yàlla ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate ak bokk xam na ko lislaam xam ko yoon wi itam xam nañ sëriñ Daaru ngir Pastef ca fam féete jàmbaar la as gor la tey muslim jullit bu dëggal Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati yàllaa ko tànnal mu bëggu baax te bokk fu baax newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati rafet na ji bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah bokki ashabul janna ñooy leen nuyu di leen siyaar di nuyu bokki site internet ashabul janna TV waaye di siyaar Serigne Cheikh Mbacke mi ñu toogal moom Serigne Cheikh Mouhamadou Ndiaye Hassan ñaan sa borom yàggal ko lool te wéral ko di ñaar baax Serigne Amadou Mokhtar ñaan sa borom kàttanal ko te wéral ko war a njaboot ci Cheikh Mouhamadou Moustapha gi yëpp waaye di siyaar bu baax ak Serigne Darou Hassan Serigne Abdou Khadir ñaan sa borom kàttanal ko ci bis bu màgg bi ñu nekk tey di bis bu Serigne Darou Hassan di dugg ci ndokkeel ci jaajëf di ñaan taxawaay bi yàgg lool waaye di siyaar baax ci kër gi ñu nekk di Serigne Moustapha moom Serigne Mamadou Ndiaye Hassan def xalifa ñaan sa borom subhanahu wa taala kàttanal ko te doole ko te dimbali ko ci yan bi yi nga xam ne yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala kàttanal ko ci baax waaye nag du ñu fàtte mukk Serigne Cheikh moom Serigne Mamadou Ndiaye Hassan di ko ñaan suñu borom yëpp ay leeram te taasi ci barke mel ni ngi ne daaw ñoo bokkoon toog fii man nañ ko yaay maasé ñëpp ñu maasé ko ñaanalaat suñu borom yëpp ay leeram te taasi ci barke waaye fii nu toog ab xalifaam di Serigne Mame Ndao ñu di ko siyaar bu baax waaye di ko ndokkeel itam ci bis bi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo toog fii itam ci jotaay bi yëpp ñaan sa borom subhanahu wa taala dëgëral ko te dooleel ko te dimbali ko te suturaal ko ba lii nga xam ne moom la waajur yi yoroon mu yóbbu ko kawe bañ ci waxtaanee ak mboolem kilifa yëpp dañ cee marché d'accord mel ne kàddu bu digal googu rek la doon déglu mel na tey bu fekkoon ne 20 janvier bii dañ koy màggal sëñ Darou Hassan ñu xool buntu kër sëñ Darou Hassan yi ki nekk dañ koy màggal kilifa ga fa jóge kon lu mu néew ñoo da nga màggal fukki màggalu juróom wala lu këpp kon dangay gis at lépp dañ koy màggal kon lii nag ñaar la boole mooy aljamaatu rahma muy boole gi nga xam ne boole nañ ko bés yëpp muy benn di ko màggal sëñ Darou Hassan waaye màggalal ci mboolem koo xam ne nii ab xalifaam la woon ba dem màggal ci mboolem taal bi ak mboolem julli yëpp xam ne waaye daw la kon nag dañ ciy sant yàlla bu baax baax nga xam ne ndimbal la du sunu ngóore du sunu njàmbaar suñu borom moo ñu ko dimbale ñu di ko def kon ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax di ñaan itam mu gën a wëy ñi nga xam ne noonu lañ koy boole gi na sax dàkk ba ëllëg yoon am barke sëñ Darou Hassan moom dimbalul yàlla rek est-ce que mel ne wax nga ne kër gi boole màggal gi mu jógee ci Serigne Mbacke Awa Ndiaye di ñaan suñu borom yokk ay leeram te taas ci barkeem ak mboolem njabootu Serigne Darou Hassan yëpp macha allah bis bi am solo lool kon mu mel ne kon liñ waaw yëg-yëg bi de mooy sant yàlla ndax tam bis yu mel nii bu dikkee boo xoolee bisee la ko sababoon sa xol dafa war a tooy waaye da ngay jëlaat bis yëpp doole war ko ci sant yàlla ndax sant yàlla day amuñu leen lu ko fare kaw kon bis bi bisub sant yàlla la waaye bisum ñaan la bisu itam sàkkoo lu baax la waaw nee naa la buñ ci toogee moom sant yàlla rek lañ ciy def waaw muy bisub sëñ Darou Hassan moom buñ ci toogee dañ ciy sant yàlla waaye itam di ci ñaanal mboolem njaboot bi yëpp ay mboolem julli yëpp ak jullit nekk te su borom dogal nga jiitu ci bis bi dugg nga ci biir waaye mboolem julli rek ak jullit nekk itam te su borom dogal ngay duli itam bis bi ci bis bi ndax bis bi yéene na lépp ndax am mbooloo ñoo toog di ñaan yàlla te gëm naa suñu borom du gàntal seen ñaan nit
kon bisub sant yàlla la bisub gërëm ko la bisub delloo njëkkal suñu borom la waaye fii si bis bi tam boo xam ne dañuy fedd waat suñu lax say suñu diggante ak sëñ Daaru Xasan moo xam ne moom mi nga xam ne moo def suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa waaw bisub sant yàlla la waaw loolu nga xam naa damay soññ sama bopp ba noppi mooy ndigal loo xam ne dafa jógee Cheikh Mouhamadou Mountakha jaar fu mu baaxoo jaar muy sëñ Amadou Muxtaar wàcc itam ci xalifa sëñ Daaru Xasan moo wàcce waat ko ci mboolem ay rakkam yëpp muy ndigalu liggéey jumaa yi ci jumaa yi Tuubaa muy liñ ko sante mboolem murid yëpp noonu la ñu ko sant ñu am ab lim buñ koy laaj mu mel ne ndigal ne agsi na bu mu agsee itam sëñ Abdou Khadir daf ko wàccee ci ay rakkam itam daal di woo seeni rak ñu woo taalibe yëpp mu mel ne kon ndigal ne agsi na bu ñu génnee ci màggal gi dañ ci daal di jugu mel na sax xëy na avant màggal gi ñëw toog nañ sas yi nga xam ne moo war a jëm ci jumaa ji nga xam ne lii ñuy màggalee jéewul itam ñoo ngi dajale lii loo xam ne dafa jëm ci màggal bi kon noonu nga xam ne noonu ko sëñ Abdou Khadir waxee delle ba mu joxe ne buñ ci àgg bëgg nañ sas yi mat ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel ku ci nekk itam xam ne mbir mi sa mbir la ndax Serigne Touba moo ko santoon Cheikh Mouhamadou Moussa ci liggéey jumaa ji noonu itam ndigal la dafay wéy ba képp koo xam ne dafay nekkal Serigne Touba day xam ne jumaa ji sa wàlla da cay nekk dañ koy war a liggéey mun képp koo xam ne fekk woon jamono Cheikh Mouhamadou Moussa ba muy liggéey jumaa ji te fekk ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha naa xam ne képp ku la ci raw na la ba faw waaye ko ci des ginnaaw dootoo dal daal kon daal ndigal la na ci ñëpp maase jëwee def ci mu seen yëpp ku ci nekk itam war naa fexe ba sama ñax dem ci liggéey Serigne Touba bi daal kon maa ngi soññi sama bopp di soññi mbooli taalibe yëpp kër gu ci nekk kee sa jëwriñ lan la ci laaj nga dajale ko jox ko kee sa jëwriñ moom mu jaar rek fa war a jaar ba ak si Cheikh Mouhamadou Mountakha kon ñoo ngi jaajëfal bu baax As-Samadou Diané TV te mboolem waaye nekk di ñu seetaan wasalaamaaleykum wa rahmatullah taqoog Sëriñ Bamba mi tey wut mbégam maati day xëy di gontu fa moom tey diglu ay ndigalam lum wax mu def lum ni déet mu daw ko tuubeeti di jawriñ suñu Safa Njaay ma suñu njaasam ñu mooy xel bu ñaan suñu borom yàggal ko rek nekk fi ñu ñaan rakam bu baax bi tamit suñu borom moom yàggal ko lool borom ko rak ñu yàgg noo jiite yàgg liggéey suñu njaas am ngërëmal suñu njaas sëñ Daaru nag moom mooy njaboot bi moo jaboote njaboot te taawal ko fii ak bis bi commenté tey le 20 janvier 2025 waa ci internet As-Samadou Diané ñëw sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane mi nga xam ne moom moo leen meññ doonoon jàmbaar lool doonoon ab taalibe doonoon am murid saadix bëggoon Sëriñ Tuubaa lool sax bëggoon sangam bu tedd ba sëñ Mbàkke Mohamed ñaan suñu borom yàlla na yàlla yokki deew tax barke màggal gi nag suñu borom daa dogaloon ñu defoon ay bis yu bare daanaka boo dee xool mën na fukki ay bis suñu borom dogal ñu dajale ko def ko benn bis suñ dara sax muy lu ñëpp bëgg nag ndax loolu moom kon ku ne xam nga ne ko am moo doon nangoo def rek xool yooyu ndax kenn ku nangoo bàyyi sa bisu bàyyi rek nangoo ko yóbbu ci benn bis loolu moom borom xol yi nangoo koy def ñaan suñu borom yàlla na saxal ca loola dañ cay bëgg it yàlla na ko suñu borom nangu bis bi nag sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane moom ak taalibe bu mag la woon boo xam ne moom kenn ku ne xam na ko ci yoon wi nga xam ne dara ñur ko lu dul sëñ Tuubaa rek sëñ Tuubaa doon ko mas a ñor bëggoon sëñ Mbàkke son loolu lool ba mu si woon sabu daa ko liggéey ci lu bëree sëñ Mbàkke na woon ko ci lu bëree ku ñu wax Baye Sow su Jóob mas na maa netti na ma yàlla yàlla yokki leeram moom du mu adiyee ci gannaaw ma tam wax ne nag sëñ Mbàkke Mohamed bi muy taxawal jumaay taay ji jumaa ji xaw a am ab diir lool mu woo suñu safaagay ba mu ñëw mu wax ak moom la muy wax ak moom fekk suñu safaagay daaw lu mu ko doon tawat booba ndax mun ko de daane teg ab diir daane bu fekkoon sama jàmbaar ja de keroog baa ko joxee ndigal bi day rus a toogaat sama kanam di ma ci laajaat dara te joxuma caay bi wala wax keroog bu fekkoon sama jàmbaar ji
ba ma ko joxee ndigal bi day rus a toogaat sama kanam te joxu ba caabi loolu de moom xanaa gën a doolee sax ñëwaat bi rek ndax ni nga ko waxee rek ndigal lu jóge sëñ Tuubaa la wàccaat biir kër sëñ Daaru Asan wàccaat ci kër sëñ Muntaxa dañ ciy soññee nag mooy nga pas-pas ba jëwriñ ñu yoroon nii sëñ Mouhamadou Ndiassane pas boobu ñu yoraat lañ ca dagge sas wañ ca jox kër gi ñu fexe sas wooyee mat ñu ko góobu ci ndax ndigal sëñ Tuubaa moom kanam la jëm lu Cheikh Ibrahima waxoon rek bëri ko si mbartal la moom puus mu dem puusul mu dem kon fexe rek teg sa loxo fexe ba bokk sa ñaxee puus loolu moom maa ngi ko soñ ñëpp Ashabul Jannati nag moom faaw njuut ak cant moom mu ñàkk bu fekkee ne am naa ci ndigal daayira bi moom dañ leen di doolee ñaanal rek ndax dama naan sëñ Ndiassane dafa doonoon lu ñu séen waaye ñoom dañoo dig ba ne ñoom ñu ngi nii ndax ku xool ayaat ci ginnaaw rek ayaat yàggu dara ayaat ci ginnaaw kon kon xam na ne yëf yi xawoon naa doyoon waar lool waaye soo xoolaatee léegi nag da ngay xam ne moom ay sëñ Mamadou Sëñ Murtala dafa mos a wax ne ay taalibe ne leen sëñ Murtala bi fi nekk menum Sëñ Murtala la woon waaye bi Sëñ Murtala demee ay Sëñ Murtala ñoo fi ñoom nag bi ndikkee ne dañoo wane ne nag fi Sëñ Ndiassane di nekk menum Sëñ Ndiassane la woon waaye fi ñun ay Sëñ Ndiassane ñoo fi nga xam ne kenn ku ci nekk ñoom kër bi ñu war a jox Sëñ Moustapha wala kër bi ñu war a jox Sëñ Xaadim kër boobu ñoom moom lañ lay jox xamee wuñ ko mag xamee wuñ ko ndaw ku leen sant ab liggéey ba nga leen di sant it ñuy def ne liggéey ba suñu faa moo leen ko sant ak loo doon tuutaat kon loolu ñu ngi leen ci ñaanal suñu borom jëmale leen kanam yokk seen i wërsëg guddal seenu fan wéral seen i cër def leen suñu borom def leen mag yu mage ay baaraam fa réew maati daa génn Daaru Salaam ngir suuf su xat safa moom dem jàllu Daaru Biram boo del di dog looti ñoom it ñu teeru dalal koog jàmm jox ko cëram jiital ko di muritam pas-pas ba yokkooti dundal na suusa dundal fak jaamu yar fa ñu ñam nooyal ko jàll feneen mbooloom ma jóg darati keroog la dem sañci Tuubaa Njaay dëkkam ba mu miin te daa fa jaamu ba dem Firdawsi ndaw joote jàmbaar ju ràññiku ci njàmbaar la fit wa dëgër yéenéem jërëy mébétam semmal njaboot gaati